gis nga tay ji dama lay indil nakal lañu mëna épargner 150 000 francs par mois mu man ñu jural financement wu 12 millions li tax ma lay wax li dafa am ci sama communication yu mujj ñaari ñaax yo xamne mang koy def yow le jeune pour man la outal lo xamne li di ngi ci mëna taxaw pour mëna wané sa bop ci entrepreneuriat ba lo xamne dina mëna jur am xey pour kenn mu man ci am emploi muy ben benen bi dafa laaj lolou ma bëgg ci jeune yi mais mu laaj ay financement yo xamne ay nit ñoo yëkëti xaaliss pour man ko financer mais financement yoyu comme ni mako waxé laaju ñuko mba xaru ñuko kenn lu ci ñun ni ñun sénégalais mais sénégalais yoyu il faut mo wax leen donc tay ji gannaaw ma ñaax leen na leen dem leen épargner ji wax leen li nga xamne mo nekk ci ndariñu épargne mais il faut ko mu indi leen ay solution yan tégandaay lañuy tek pour que lolu ngay épargner bo démé bëc muñ ko ñu jox le financement financement bobu naka lañ ko mëna ñongalé pour que tay ji nga man ko rembourser si sa tayu bakken ta gannaaw lolu aussi nga man ci am gañay bo xamne dina doon kom kom bu am solo pour yow ndax gis nga jambar lepp dafa rabaské comme ni mako waxé gis nga kom kom dafa melni yarumu nit dafa am tank dafa am bir dafa am bop dafa am ay beut gis nga kom kom da fay dund donc lolu dafa don lo xamné lepp dafa jappalo kon lepp luñu laal fi dafa am fenen fu muy fayu comme ni makoy waxe kon emploi jeune bokay wax da ngay xol emploi bobu buñ ko tege en termes d'activité en termes d'investissement kan mo koy financer koku koy financer tam mais ci ban environnement nga ko duggal bo xamné dina mëna garantir investissement bobu ba xamné ngañay man na ci jour lolu moy mbir mi kon jambar naka la 150 000 par wèr mëna jour financement wu 12 millions kon 150 000 francs par mois naka la mëna juré financement wu 12 millions légui buma ñëwé ci premier cas bi moy bi nga xamné mo gëna yaatu moy ki nga xamné da fay épargner wèr bu jot par mois ci ben compte d'épargne kon légui mu ko def ci ben banque muy épargner fofu wèr bu jot gis nga dina am 1,800,000 ci ben at tay mom mi dafa soxla pour meuna am 12 millions tay ci 12 millions mi bu fekke ne tay dafa épargner ci juromi at manam 60 mois 9 millions lay am 9 millions ci 5 ans dina ma wax le 9 millions moy da ngay épargner digënté bi yaangi taxawal yaangi tabax ben relation bancaire manam ci digënté ak sa banque confiance man fa am ba nga xamné ci ni ngay dougalé xaaliss ak na nga koy respecter mom dina dem ba xelam dal ci yow pour man la jox 12 millions bu boba lolu man na am ñaari at man na am ñetti at man na am juroomi at mais au minimum dina don à peu près 50% de la somme ci lu bari mba bok leg leg man na dem le tiers manam boko xajé ñett ben xaj bi banque bi ñew indi la li ci dess mais ak luñ ci man am du don lo xamne lu gaaw lay don li don na li nga xamne mo gëna yaatu ci ñi nga xamne ñu ngi out financement ci banque financement bo xamne dañuy out ben épargne bo xamne moy servir de nantissement manam mo koy garantir dafa am benen cas bo xamne moy cas bi nga xamne moy tontine tontine mom dafa don lenen parce que boba xaliss bi nga xamne mom nga soxla pour man ko dajale yow mano dajale rek pour sa bop donc li am moy da ngay out yeneen nit ngeen mana and bu boba ngeen dajale lo xamne wer bu jot ñu man ko versel ken kon tay bo jele ka bi nga jël tay fukki nit ak ñaar c'est à dire 12 personnes yo xamne ku ci nek ya nga joxe 150 000 yima la wax fele kon legi ku nek di nga am 1,800,000 li nga duggal moy li nga xamne mom lañ lay joxat légi tontine bobu dafa am ñaari galancor bo xamné mo fa né bu féké né dang ko jangat par rapport ak banque bi tontine premier galancor bi moy dafa amul effet levier boko déggé moy tay lima la wax fi nga duggal sa xaliss pendant 4 ans par exemple moy 48 mois 48 mois yi tay ji bu féké né calculé ko dina dem par exemple à plus de 6 millions bu boba yaangi soxlu 12 millions bu boba banquier bi man la compléter li ci dess
koku moy effet levier mais lolu amul ci tontine dafa amat benen gal encore bo xamné mom moy sécurité bi moy xam nga banque dafa am lo xamné moko jeng parce que état mu ngi jël beutam diko tek ci banque yi bolé banque yi dañu nek ci benn législation manam dafa am yu bari yo xamné mo len jeng ba nga xamné lu bari manu ñuko def lepp pour mëna garantir xaaliss nit ñi nga xamné mom mo fa né ta xaaliss bo wara delu ci nit yoy pour mu baña am ben problème lolu amul ci tontine donc ça veut dire que nit ki day ñew nga wolu ko rek ngeen ando doon fukki nit ak ñaar ngeen di joxe xaaliss xaaliss bo man lañ dem ci biir après problème am parce que légui buñu jangate ñaari kaay yi si lañu mëna xol naka lañu mëna teugge benen 3e cas bo xamné moy cas bi nga xamné mom le projet indi té mo mëna wuyu li ñu bëgg mu mëna wuyu fa nga xamné fa li ñu bëgg dem bu ko défé mu jubo aussi ak suñu réalité yi nga xamné mom la wax fi kon 3e cas bi nu muy démé 3e cas gis nga 3e cas bi dañuy jël li nga xamné mo am solo ci ñaar yi passé dindi li nga xamné ay galankor la ci lu gatt gis nga ni ñu défé plan d'épargne ba nga xamné da ngay joxé 150,000 francs par mois nga duggal ko ci ben compte d'épargne ci ben banque li dañ koy téyé parce que li moy ci slide bi bu ko défé yow mi di nga am 1,800,000 comme 1,800,000 yi pour baña tok la nga xamné mom ngay tok fele yow rek ya fa né pour mëna am li nga xamné moy am 12,000,000 nga wara dem 4 ans 5 ans pour ñu wara mëna financer légui dañuy indi leneen lo xamné moko fajtal moy dañuy jëli doolé bi nga xamné mo nekk ci tontine manam moy doolé mbolo kon légui niñ koy teggé moy yow sa compte la parce que fi dañu nekk ci groupe mais groupe taxul yépp ñu boole ko muy ben dédé dañuy indi manam ben xalal la ci mbiru kom kom ba nga xamné yow sa compte la la nga fay duggal sa compte la la fa nekk budé 4 ans 5 ans yow ya ko mom duggul ci kenen mais da ngay duggal ci ben banque légui da nga soxla ben bâtiment bo xamné 12,000,000 lay jar moy li nga xamné mom nga soxla ci financement nga soxla tay ji banque bi financer lako comme ni ma lako waxone légui buñu bëggé efficacité dañuy dem jëli yeneeni fukki nit ak ben muy yow fuk ak ñaar ngeen mëna bok bu ko défé ku ci nekk am sa bâtiment 12,000,000 bu boba kon da ngeen di doon ben groupe de 12 personnes yo xamné ku ci nek da nga am sa compte ku ci nek at bu jot di nga am 1,800,000 ci sa compte 12 personnes yi yep dañuy nek ci ben banque bo xamné mom moy banque partenaire ci banque bi fi lañuy domicilier manam suñu yëngatu yep dañ koy domicilier ci ben banque pour mu mëna am cohérence lolu moy da ngay wuyu li nga xamné mom moy problème banque banque dinañu def ay commerciaux yu bari yo xamné tay ji dañuy ñaax nit ñi pour ñu mëna épargner dañuy dem bañu yag ñu ne la li ngay épargner man nañ la ci jox 2% 3% lolu sax taxu ñu jox parce que amul solo mais li am solo moy lolu ñu wara liggéey yow ya leen koy liggéeyal parce que groupe bi nga xamné mom nga indi dafa doon groupe bo xamné dañu and ñom ñep am compte ci banque bi di dougal 150,000 francs par mois ku ci nek sa compte bop waye ñom nak dañuy indi wat leneen lu bes te lolu dafa dugg ci li nga xamne moy xalar la ci mburu kom manam mbiru xaliss manam ingénierie financière moy comme dañu bëgg ay bâtiment te doonu ñu benn nit dañ nan legi fukki bâtiment ñaar mom lañu soxla bu ko defé ku nek di nga am sa bâtiment manam di lay defal 12,000,000 de financement mais dañ koy duggal ci benn kurel bo xamne dañ koy def muy coopérative financière manam ñom ñi nga xamni ñoy fuk ak ñaar yi dañuy créer ben coopérative financière niñ koy téggé coopérative financière dafa melni comme société premier mois yi nga xamni mo ngeen di duggal muy 150,000 dañ koy bolé 12 yi di 1,800,000 1,800,000 yoy mom li ñuy duggal muy capital lepp ci biir banque bi fa li ñuy duggal fonds yi fa li ñuy outil ben notaire bo xamni moy ñew saytu lepp ba nga xamné tay ji dañuy immatriculer coopérative bi donne une coopérative financière ñom ñu ubbi ben compte compte bo xamné toujours ñu ko ubbi fi ci banque partenaire bi bu ko défé lepp dafa noso ci ben wet 12 partenaires yi
manam 12 personnes yi nga xamné ñoy duggal sen épargne sen compte nga fo mais de l'autre côté bolo nañu ci ben courriel muy coopérative financière bo xamné lañu am fa lañ ko duggal bu ko défé fi nantissement lay servir fi moy sen investissement parce que li am ci projet dañu bëgg gis nga sénégalais yi comme nima la waxé sen loxo dugg ci biir économie bi ak kom kom bi boudé ay boulangerie boudé tay ji ay chaîne yo xamné comme Auchan boudé tay ji ay chaîne yo xamné comme brioche dorée boudé yenen chaîne yo xamné tay ji sénégalais yi mën nañu lekkolo indi lu taxaw lo xamné dañ koy mëna tek parce que dañu nek ci situation économique bo xamné jambar bo amul doolé do taxaw doolé bobu il faut que nga indi ko ci rapport de force mais nga indi ko ci envergure financière mais nga indi ko ci xarala bo xamné dañ koy tek ci façon bo xamné di nga mëna exister ci marché bi mais ni lay démé capital bi out nañ ko 1 million 800 compagnie financière bi mom légui nak moy demander banque bi pour mëna am 12 bâtiments gis nga 12 bâtiments yi tay boko doy xair bokay xayma da fay don 144 millions compagnie financière bi mom moy laaj banque bi 144 millions yo xamné wéru jot dina duggal 1 million 800 mu ngi ni bu ko defé at bi ñom dinañu am 21 millions 600 lañu duggal ci banque bi ñom 12 yi doole ji ñu am parce que dañoo bolo doole ji ñu am parce que dañu indi ay projet yu pertinent parce que dañu bëgg 12 bâtiments ak nañu mëna yëngëto ci yeneeni xarala yoyu yëpp nak moy tax jubo mëna gaawa am entre ñom ak banque bi kon légui banque bi mu ngi financer ci seen xaaliss ñom yeneeni actif yo xamne lamuy générer ci fi chiffre d'affaires ak yépp da fay délusi wat ci banque bi boudé fi au lieu que muy doon juromi at yi nga xamne di nga xaar fele mba 4 ans bu fekké né da nga and yow rek bu boba mbolé bi nga andal ak dolem boudé ata genn wala xana 18 mois di nga mëna am sa bâtiment d'élevage lolu moy xaral lolu moy organisation lolu moy dolé bi nga xamne tay ji ay nit yu and man nañ ko def